toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. single yi nag mënuma ko compter de bari na waaw bari na single yi ñu génne moom bari na trop franchement benn clip lañ def muy sama góor ñu ngi nekk ci ay projet clip ñaari clip yoo xam ni ñu ngi nekk ci ay projet xam naa incha allah avant vacances yi di jeex yooyu war na génn bu soobee yàlla. musique bi moom mën naa ne ça fait 10 ans ëpp na ko sax xaw ma kañ la parce que déjà bi may jàng daal laa daan concentré wu di di dugg di génn di lijjanti di jël samay cahier leçon di bind ci ginnaaw parce que man au début rap laa daan def arène bi damay toog classe dara benn inspiration ñëw rek ma tourné cahier ba ca ginnaaw bind dóor nañ ma ca bataille mais après de fur et à mesure may gën a màgg di gën a évoluer surtout sama papa dafa nekkoon ci milieu musique muy Lemzo Jamono moo daan fop di ma yóbbu ci ñoom may dem di gis instrument yi di gis kërëj gi cric gi gën na tax ma am amour bi ba nii ma ci nekkee te teewul ba tey rek ñu ngi jàng ñu ciy dubati nànk ah xanaa di leen woo parce que liñ naan fecc liir bu neexee ndey moo tëye ca bagg ja te mënuma dem sans ñoom parce que base bi mooy foofu NGB maa ngi leen di woo ñoon ñëpp di leen wax seen doom seen rakk seen jarbaat moo nekk ci musique loo xam ne dafa metti milieu showbiz surtout nga nekk jigéen maa ngi leen ciy woo ñoom ñëpp di leen wax ñu jàpp ci loolu daal laa am ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn ku lim jum tout le monde NGB bi yëpp nañ ñëw jàppale seen doom. prochaine sortie moom xamaguñu kan la exactement waaw parce que instant bi dañu nekk ci mbirum ay single yu ñuy wax a defar affaire campagne bi ñu proposé ay single dañu bari ci liggéey boobu instant bi la ñu nekk di leen defaral mais projet yooyu bu paree rek incha allah dinañ jubluwaat ci sortie yi bu soobee yàlla. man Massané sama idole la Aby Ndour sama idole la ñaar ñooñu laa xam ne moom daan naa déglu seeni son lu baree bari à part loolu nag moom man moom lu ne laay déglu mais Massané moom franchement moo nekkoon sama idole ak Aby Ndour ñoom ñaar moom macha allah dama daan sax jëndi seen photo di ko taf. xanaa di leen woo parce que déjà mën naa ne seen doom laa seen jarbaat wala seen rakk parce que bu ñu jàppee ci liggéey bi day gën a neex ku ne xam na ni musique frais yi dafa cher lépp dafa cher déplacement bi surtout répétition nga yor orchestre bu toll nii xam nga ñi seen déplacement yombul kon donc maa ngi woo autorité yu nekk NGB bàyyiwuma kenn biscuiterie yi ministre de la femme Jean Baptiste Diouf Djibril Wade képp koo xam ne yaa ngi nekk bonne volonté nekk biir Grand Dakar. man loolu moom mën naa ni duma ci sori parce que déjà tey rek tey Galas dafay tëgg Tarba aussi mi ngi war a tëgg suba le 16 incha allah te dañoo nekk ay mag ak rakk mën naa ne yoo xam ne ñu ngi nekk biir ñaari tali man nag wax awma ci ak kenn xaar ma yàlla surtout sama papa Galas moom papa laa koy woowee parce que fu ñu dajee maa ngi ak numéro mi ngi ak sama numéro conseil am du jóg ci man daf may woo daf may nemmeeku fu ñu tasee balaa woy man lay njëkk a jox micro bi ne ma yéegal bu ñu dajee ñu jox ko micro daf may jox ne ma yéegal maa ngi ko ciy remercier bu baax a baax Tarba nag sama frère la parce que Mbay la sant ma sant Mbay ñoo bokk benn meen sama frère la bu baax xamaluma ko lu ñaar xanaa kontaan parce que sama papa moom mën naa ne suñu morom la moom ñun dañ naan ko wax mu ne moo yàq ay doomam ku xeex sax wala nga def dara dañ naan moo yàq ay doomam parce que déjà bu loo damay yenn saa yi dama daan génn ànd ak samay xarit sax day nekk ca kër ga waa ay def mu dem nangam bu ma yegsee mu ne ma waa foo demoon nga doon def parce que déjà dañ doon wax sama mag yi sax dañ naan man la gën a préféré que ñoom parce que amour la daal man dama naan amour la ak respect parce que sa papa boo ko joxee respect mu delloo la ko rek seen relation dafay neex. Alida moom noo la boo xam ne daf ma ñëw nii parce que man Aïda laa tudd Aïda Mbaye mooy sama tur mais xam nga dama doon def rap bi nag yàgg trop ma nekk ci xam nga rap moom dafa laaj ay tur mënoo ne Aïda Mbaye xam nga Aïda Mbaye tey mën nga ko def ci mbalax def ko feneen ak feneen mais rap il faut nga wut tur ma waxoon génnee ay single dem ci Bams studio mu ne ma déjà pour nga génnee single bi Aïda Mbaye bi moom duñ ko ci def xoolal tur ma toog xalaat xam ni doon naa déglu Alida musicien la américaine la tur bi ma xool Aïda xool Alida ma ne pourquoi pas Alida looloo waral Alida remercier ñëpp ñu fi teew waa RTV bàyyiwuma kenn waa Big Town TV baax yaay di remercier nu mu tuddati sax Macpro TV aussi maa ngi koy remercier bu baax a baax di kontaan seen teewaay parce que déjà yéen a ngi bàyyi seen ité yëpp ñëw teew fii maa ngi leen di remercier nag ñi ma àndal ku ci mel ni sama sœur Rema nga xam ne moo may defaral kanam bi defaral ma lépp doog ma bàyyi ma ñëw mu doog a teew remercier naa ñëpp daal ku lim juum di remercier aussi monsieur mon mari
sama jëkkër parce que moom bàyyi ma teew fii bu ko neexoon mu ne dama yor ay doom du ma génn mais toujours bu may génn sama xel day dal parce que déjà day toppatoo xale yi ni mu waree toppatoo leen toppatoo boo xam ni fu ma dem damay aisé damay bég parce que damay xam ni ki ma bàyyi mi ngi may toppatool samay doom loolu rek dafa neex maa ngi koy remercier bu baax. waaw Alida maanaam rakk la ci man rakk bu sori lool ci man du sax musique parce que jéggi na musique ndax bu doon musique rek mun naa ne konoon dem na ma dem mais du musique moo ñu boole parce que dañoo xamante avant musique may ànd ak magam ñu koy wax Daouda Ndoye moom mu ngi Mbuur moom it mu yëngu ci aar di sama gaayen keuse kooku moo gën a tax ma xam sax Alida jarbaatam la ndax mun naa ne tey lépp lu Alida xam ci aar yàlla ak man ak jëmm jooju la. waaw Alida defe naa ne si je ne me trompe pas mu ngi ci 4 single yu génn. waaw am na clip muy sama góor waaw boo duggee internet di nga ko gis boo defee Alida sama góor di nga am clip vidéo bi. waaw di leen tàllal loxo rek ne leen seen doom la waruñu toog ba ñeneen ñi ñëw di ko yokk doole ñun ñoo ko mën a yokk doole avant kenn di ko yokk doole ndax béy si sa wewu tànk te moom dong mooy jigéen digg Grand Dakar ñaari tali Biscuiterie kon day yomba ba mbax na ñëpp ñëw jàppale ko yokk ko doole mu jëm ca kanam. banlieue dañoo solidaire loolu lañ ñu rawee te loolu dama leen ci gën a encouragé di leen jaajëfal ñun loolu moo ñu manqué loolu kese moo ñu manqué muy dañoo desee solidaire te ñun de nit ñu daan yaree mooy mag jiitu rakk topp te tant que loolu amul big town du dem parce que dafa bëri clan dafa bëri ay faux visage yoo xam ne doo mën a comprendre mais ñun ñëpp la ñu tàllal loxo bàyyiwuñu kenn ndax bu ñu tegee concert ñëpp dañuy wuyu si parce que c'est pas la première fois ñuy jouer ndax mun naa ne su ma lay wax suñu jaar-jaar bëri na fu ñu démarré maanaam suñu première soirée Saraba la ñu dem te Saraba du n'importe qui moo fay dem première sortie Alida musul jouer live lañ ko yóbbu Saraba def ko production ak Prince Art kon xam nga ne loolu doonul loo xam ne yëfi caaxaan la ku dugg ci net boo tapee di nga ko gis parce que lii gars yi naan preuve kon dafa am loo xamante ne lu ne fàng kenn du ko jeex buñ duggee ci net bi lépp lu ñuy wax mën nañ ko vérifier foofu. waaw incha allah ñu ngi waaj clip ñu ngi waaj ay clip ñu ngi waaj yeneen projet yoo xamante ne incha allah mu ngi suñu kanam ñu ngi envisager album incha allah di tàllal bépp promoteur tamit parce que xeebuñu kenn di tàllal képp xeebuñu kenn parce que ñun macha allah du tagg suñu bopp du dara mais demaguñu fenn am nañu lépp am nañu musicien complet di gërëm suñu musiciens yi surtout amuñu morom ñi nga xamante ne dès le début ñun ak ñoom ba fii ñun ak ñoom la kon musiciens yi amuñu seeni fay bàyyuma kenn bu ma naree lim damay juum dalee ko ci Lola Jo Abdou Papi Ablaye Pap Thiam bàyyuma kenn laay su ma naree lim rek wallahi xolal damay juum ndax ñoom ñëpp dañuy jàpp ci liggéey te dañu sori maanaam benn famille la Matar benn famille la di sant tamit Bamba Diop moom mi nga xamante ne jàppoon na ci liggéey bi dès le début mais dafa gën a xat jamono ji moo tax di sant ñëpp ñu mës a jàppale Alida ñëpp ñu ko mës a jàppale xeebuñu dara ci ñaan ñu ko mës a jàppale ci ñaan ci ay conseil parce que ñu xeebuñu dara dañuy doog a door waaw di tàllal ñëpp loxo rek di gërëm télé yi ñëw ñëpp tey Référence TV Big Town TV Mag Pro bàyyuma kenn di remercier ñëpp particulièrement nag à ma femme Maguette Diémé moom fépp fu ma ne mu ngi sama gannaaw moo ñuy dooleel waaw mooy séddoo Alida waaw kooku moom mënu ma ko fàtte ndax kenn la ci man daf di sama genn wàll maa ngi koy bégee bu baax a baax mu ngi teew fépp fu ma ne mu ngi sama wet fu ma gestu gis ko macha allah aw ma ci moom daal waaw limite su ma naree wax ci moom rek xoolal waaw mooy loolu di gërëm ñëpp di sant ñëpp ñu teewoon ci soirée bi di kontaan ci waa restaurant Tabou di leen wax gars yi fii la restaurant bu baax bi fii la lekk bu baax bi ñëw leen fii
lépp am na fii nii ci fii ne leen koy teewee te bëgg nañ di leen jox rendez-vous fii ak tamit di leen jox rendez-vous duñ ko fàtte Jayman Lunch Aji Sarr suñu jigéen la bu baax a baax Jayman Lunch fee ci Grand Dakar te war nañ ko yokk doole ñun ñëpp parce que ñu fay jouer tous les 15 jours ñu ngi jouer Grand Dakar Jayman Lunch tous les 15 jours on vous donne rendez-vous là-bas tout le monde bàyyiwuñu kenn ñu ngi fay jouer ay acoustique yu nice nag te ñun musique yëpp la ñuy def limité wuñ fenn dañuy acoustique dañuy reggae dañuy rap dañuy mbalax fu ñu woo ñu wuyu la incha allah rabbi waaw di kontaan nag ci référence bu baax a baax tamit amuñu seen fay macha allah ndax ñoo bokk fa ñu dëkk ñoo bokk lépp bàyyi seen yitte yëpp di kontaan ci yéen lu bëree bëri mention spéciale. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.